ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu. voilà donc kon mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com niñ koy defee rek mooy dem seeti kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci département bu Mbacké ci 2 ans yi nga xam ne commissariat bu Ndaamaatu def na ko fii bilan beeg ci aju nan lañ ko gisee ki ngeen di jàkkaarloo sunu yaay madame Mbaye ñu bàyyi ko mu nuyoo rek te def présentation soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw man may madame Mbaye Fatou Néné Ndiaye Mbaye au conseil des collectivités territoriales responsable politique am APR du département de Mbacké en même temps opératrice économique ci dëgg rek laay dox ku xamul madame Mbaye nag xamoo ko mais madame Mbaye ci dëgg rek lay dox du seede lu dul dëgg du témoigner lu mu xamul wala lu ko wóorul cas bi ma fi am kaaw politique la ba ma fa demee commissaire Thioban ci yaram ak ki tegginam ak ki dalam mais dafa bàyyi posam ba mu nekkoon ñëw recevoir nu ci bureau am waxtaan ak ñun tellu si nu encouragé nu ba ñi nga xam ne xel ni meroon nañ ba tax ñu ñëw fa ak ka nga xam ni meroon na ba tax ñu indi ko fa ñun ñëpp mu delloo sunu ba jàmm dellu si waat am na loo xam ni moralement nga koy lijjanti un commissaire dafa am war a doon loo xam ni royuwaay lay doon commissaire du yóbbu fitu nit commissaire du gaaw a gis boppam commissaire du gaaw a jaxasoo bu am na ñoo xam ne bu nee police rek seen àdduna jëpp jeex na tàggoo noog seen nag ndax doon ragal police kon bu fekkee am un commissaire bu mel ni commissaire Thioban dafa am loo xam ne surtout ñun ñi nga xam dañoo nekk société bi toujours ñu diñu woo am na doxalin woo xam buñ ko doxalee ak ñun rek dañuy tiit ndax ñun fu ñu dégg jëye wala problème wala nangam sàmm dinañ dem wasulu ci àq ba lu yàlla may ñu jël kon buñ amee tey ku mel ni commissaire yooyu commissaire Sarr mi barki Dembo Ndiaye jànnatul def na lu mel noonu rek la na kaa bu mel noonu kon tey jii bu fekkee ni ndey ku mel ni commissaire Thioban buñ ko yoree ñun dañ koy ñaanal yàlla na am promotion te yàlla dolli ko jàmm ndax commissaire bu la ci commissaire yi ndax yar la ñuy doyee nit ak dal ak jàmm ak générosité ak social ma ñëwaat fa beneen yoon li ma ci metti fekk naa fa keneen koo xam ni ay nit ñoo xam ne dañu leen commissaire Thioban man naturel la am ñaar ñi ay problème ma yóbbu ñaar ña damay yóbbu nag xool yi ndax léeg-léeg ma jaar du ma ne ko nëbb léeg-léeg ma jaar ci commissariat asar nii rek laay toog ba ci yàgg ma dugg ci commissariat wala ma dugg ànd wala ma dugg feneen seet ndax du ñàkk ma gis fa ko ma xam wala ab dossier nekk fa ma jéem koo réglé nangam Samba Tara Ndiaye pour que ñun ñëpp ñu am jàmm parce que man loolu laa xam man loolu laa yëngu naka jekk man politique moom daanaka lu ma ci gën sax ci loolu la bu fekkee lu ma politique sociale bu fekkee lu ma mën a réglé ma réglé ko bu fekkee lu ma problème si la te ma mën koo réglé ma réglé ko moo ma gën yéeg ak wàcc ndax tubaab ne na un mauvais arrangement vaut mieux qu'un bon procès ci sens boobu laa ko duggee ba ma ñëwee ci bureau commissaire Thioban di ko yàlla xam na ni fekk naa fa ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk da nga ko doon demande service te du demande service ay procès ki dossier ki plainte de demande service boo xam ne dafa bëgg ñu jàppale ko ci këram looy wax ni ay dépense nga xam ne ma ni waaw seen commissaire te ndax yéen ñi nekk ci li ngeen bokk man ko daan bëri ku ñii kenn netti lu ma de maa teg sama bët kii dafa ñëw ni ko man de aw ma dara lu ma yóbbu tey ci kër ga kii ñëw ni ko ma ne taalaguma añ keneen ki ñëw ni ko ordonnance ma ni waaw ñett ma ni ndekete commissaire yi ñoom ci yëf yi la man de kon bu yoo ma noppal ma xoole mu ne ma madame Mbaye moo ko waxee man ko waa commissaire yéen lii nga mun a man noonu la man sama papa noonu daan def à Koungheul ma man teg laaj ko sama benn mag moo xam ne Koungheul la nekk ma laaj ko ne ko waaye xam nga commissaire ku fii dëkk bi xam nga ku ñuy wax Thioban xamoon naa sax waxoon na ma sa turu papaam mu ko fàtte mu ne ma waa man ne ko te am benn commissaire bu ñuy wax Thioban bu Ndaamaatu Mbacké man ko naam man ne ko dama laa bëgg nga wax ma ci papaam ak waajuram ba ma tuddalee waajuram ak bu jigéen a waajuram ma ne kii nii rek la mën a mel nga xam ne baax lu am solo la baax jukko du gën a yaan jukko du gën a yaan te jukko doxu
ma bëgg laa wax ni sama doom bopp di Cissé bu may wax ci commissaire Thioban du ma fi jóge ndax man dama koo nattati ko testé waat ko gis nga li tax ma gën a bëgg commissaire Thioban surtout couvre-feu bi liggéey na ci liggéey boo xam ne ci couvre-feu bi non liggéey bu jaar yoon liggéey boo xam ni très franchement bu fekkoon tey jii examen la bu yow ma ni commissaire Thioban gagné na ndax liggéey dafa liggéey bu rëy ci couvre-feu bi kon ku mel noonu boo ko amee ñun dañ koo war a téye suñu téeméer loxo te rafetlu liggéeyam ndax booy seet jàmbaar commissaire Thioban jàmbaar la ci jàmbaar yi man dama koo nawoon waaye couvre-feu bi tax na ma gën koo naw ci liggéey bi mu ci def 24 heures sur 24 mi ngi ci terrain bi di sensibiliser askan wi di accompagner askan wi di jàppale askan wi parce que loolu lépp boo gisee ñu di ko def pour aar feebar bi aar jàngoro ji ba jàngoro ji bañ a law ma ciy félicité waale bu baax nag le ministre de la santé di ci félicité waat encore le président de la république parce que boo xoolee tey jii lii ma la wax mbooleem réew monde entier bi mo mën ñu jël premier ci corona bi ndax ñoo am moyen de décès ñoo am moyen de malade te ñi ñuy faj ñuy wër ñoo ci ëpp kon jaarama président Macky Sall jaarama le président le ministre tuddu Abdoulaye Diouf Sarr ak personnel bépp nak ak wa ministère bépp de la santé ak hôpitaux yépp kon ñu ngi koy gërëm bu baax diko jaajeufal ñun ñëpp nak diko gërëm nak département bi yépp nak ndax ku defal Touba rek defal nga nu te ku defal Mbacké defal nga Touba ndax Touba bu sëqaté Mbacké ti sooli Mbacké bu sëqaté Touba ti sooli ndax Touba moy Mbacké Mbacké moy Touba kon bu amé ko melni commissaire Thioban kon ñaanal ko dong lañu def yalla may ko gudd fa nak wër diko féliciter bu baax ndax ci njambaram ak ci baaxam ak ci nangoob liggéeyam ak ci disponibilité ak ci serviable ak ci fonk métier fonk liggéeyam mënako na mënako kon koku ku mel non boko amé dafa jara ñaanal ñu ko ñaanal baax diko gërëm diko sant jërë ngeen jëf merci bu sama dëgg de saa yu ma fa duggoon bu ma gisoon leneen loo xam ne xel ni bokk na ca loola man duma nëbb sama dëgg tey duma nëbb sama dëgg ëllëg dama koy wax ko laay def dénoncer leen neen police bu comportement ba nu am ca commissariat ba baaxul mais nag mënuma koo wax parce que gisuma fa loo xam ni jar nañu ŋàññi leen ndax ñun ay politiciens lañu te yu defari président lañ bëgg ak lu yërëm société bi ak lu leen dimbale bañ leen a brutaliser mais police su Ndaamaatu wax dëgg yàlla gàcce ngaalaama mel ni suñu police Mbacké bii rek commissaire Diédhiou mi de ki fi nekk yàlla na ko fi yàlla defal jàmm moom it te mel ni Diédhiou commissaire Diallo ñu di ko dalal moom it jàmm mel na ni commissaire Sarr mais mel na ni aussi commissaire Bouguy Mbind bi kii Faye parce que moom it am nañ fa ay cas kon daal suñu commissaire yi dañu ñaan yàlla yal na yàlla dolli jàmm te yàlla jàpp leen te li sëñ Bamba si yàlla ak yonent bi sëñ Bamba sédd yàlla bu leen ci kenn ëppale te dund ba am ay promotion di remercier ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye bi nga xam ni moom di ko tiyeloo njukkal bu baax a baax ndax mu ñu réccuwunu li ko président doon tànne teg ko ci bopp police ndax loolu am solo la kon nag maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di tatagal ñëpp di defalaat mention spéciale ak commissaire Thioban bu ma ci doon wax tey ji duma noppi laaji soo dajeng fekkee na ko keroog dafa toog ba ci yàgg ni man de ba ma dalee dem ba léegi musuma gis commissaire bu mel ni bu dalee nii ak bu yaroo nii ak bu amee compétence nii ak bu courage nii ak ni ñu ñëwee ñun ci police beeg jàmbale jigéen ak sunu wax ak sunu nangam Samba Tara Ndiaye lépp mu géré ko fexe ba canaliser ñu ba délee sunu ba lépp nekk dans l'ordre Macky Sall day moom moo ko wax de jigéen ñoo ko wax ni Macky Sall day waroon naa xam di koy commissaire bii Aly Ngouille dem nañ ba ni bu ñu leen def audience ci Aly Ngouille pour def témoignage ci commissaire Thioban. kon lan ci seen vision lan ngay wax président de la république ak Aly Ngouille Ndiaye. kon nag xanaa rek nag wax dëgg yàlla commissaire yu mel ni bu nekkee ci dëkk. di leen gën a encourager rek leen gën a dolli
ñoom it ñu gën a góorgóorlu te ñu jàppale leen ndax ñii dañoo jar a jàppale ndax bëkk ñu naan Touba nga xam ni tubaarkàlla titre foncier Serigne Touba la te yaakaaru nu Serigne Touba te popularité bi ëpp na am na population boo xam ne dépassé na bu amee commissaire yu mel nii di toppatoo Touba ni mu waree di toppatoo sécurité Touba di aar askan wi di jàppale askan wi di leen moytuloo coow di leen xiirti lu baax di leen tàggale ci lu bon bépp ñaawteef boo xam ne xel din gis nañ ko te jaaduwul ñu xeex ko ba dindi ko fi ban wax dëgg yàlla ñu dañoo war a sant gërëm bu baax a baax a baax a baax di delloo njukkal président de la république di ñaanal yàlla na yàlla oyofal yoon bi ci barke Seydina moom ak njabootam ak bokkam ak képp ku ko jàppale ci gouvernement ak képp ku ko yéene te xam ne président de la république la li taxoon ñu taamu ko ba askan wi woteel ko ñun de gis nañ ko teg nañ suñu bët ndax indi lu nu ku nuy fitnaal indi wuñu ku nuy jaaxal indi wuñu ku nuy indi li jafe-jafe indi wuñu koo xam ne xel ni day dafay sonal askan wi indi wuñu koo xam ne aussi it dafay tëdd di nelaw rek bàyyi gaañu ñuy liggéey suñ liggéeyee rek rendre ko compte mais déedéet dafay ànd ak ñoom liggéey bu dal liggéey bu jaar yoon liggéey boo xam du yóbbu fitu kenn bu nit ñi tëddee nelaw ndax département Mbacké sécurité bi léegi tubaarkàlla dañuy nelaw ba doyle te bu njëkk ba daa mu nelaw ba yandoor te léegi ñu ngi nelaw ba yandoor grâce au président de la république grâce au ministre de l'intérieur grâce au commissaire yi nga xam ne ñoom lañ tekki département bi maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. merci beaucoup di la sant bu baax nag yow tam Cissé. ak senevision.com la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme